ku baax kii di sëriñ Habibullahi Mbàkke moom sëriñ Habibullahi Mbàkke di kenn ci njabootu borom daarul mooti waajuram wu góor mooy borom daarul mooti waajuram wu jigéen di soxna xarifaal mu feeñ jamono ci atum 1912 mu bokk ci doomi borom daaru yi nga xam ne ñoo njëkk a feeñ jamono ci daarul mooti mook sëriñ Ousmane Noreyni moom nag maam Cerno borom daaru mi ngi ko tudde seen maam di sëriñ Habibu ñu gën koo xam ci Mam Balla Aysa mi sañcoon ngay mu bokk ak sëriñ Abdou Jamil ak sëriñ Ateex Mbàkke ñooñ la bokkal waajur sëriñ Muusaa Ka wax ni na yàlla may rakkam Habibullahi mooy turandoow Mam Balla Abdullahi moom sëriñ Habibullahi keroog ba mu ganee jamono maam Cerno yónni ndaw njaareem ci sëriñ Tuuba ngir mu jox ko aw tur ba bisu tudduma ndaw la ñëwagul borom daaru ni naa ko tudde Mam Balla su ndaw la ñëwee turu sëriñ Tuuba joxe ma soppi ko ca ngoon sa wala ëllëg sa ndaw la soog a egsi bi mu agsee maam Cerno ubbi leetar bi gis sëriñ bi bind ci ngir mu tudde ko sëriñ Habibullahi maam Cerno wax ni ndeke xaw tuuti ma mën a dàkk sëriñ bi loolu di firndeel ni sëriñ Tuuba ak maam Cerno borom daaru amuñu ak wuute neewoon na bis sëriñ Masamba maam Cerno yéem naa ko ngir suma gisul man Bamba du tee mu xam saak jublu ngir yoneen ba sëriñ Habibullahi jàng alxuraanul karim ci sëriñ Soose Njaay nekkoon ku yéeme lool di boroomi xar baax sëriñ Abbas Mbàkke nee na bi ñu nekkee tuut tànk man ak sëriñ Cheikh Xaddi ak sëriñ Omar Mbàkke ak sëriñ Amsatu Mbàkke ñu nekk ci nekk di waxtaan amuñu lu dul jekki-jekki gis sëriñ Habibullahi ci biir néeg bi ci kaw aw fas te jaarul ci buntu néeg bi ñoom ñépp ñu daw tasaaroo te bari na loolu yu ñu mel yuñ koy nettalil moom sëriñ Habibullahi mu génn àdduna ci atum 1967 yàlla na yàlla doolu ko yërmande ak i leer ak mboolem jullit yi dawlu yépp ci barke bu waajuram borom daaru barke bu waajuram Cheikhul Khadim mbokk yi vidéo bi fi la yam ñi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné wu ngir gën ñoo dooleel jërë ngeen jëf